bi ñu dooree ba léegi. je suis le leader politique le plus diabolisé du Sénégal. fonctionnaire bu amee xaalis ni Ousmane Sonko mësuñu ko gis. du Sonko bu yàggul rek gis naa ko kër président Mermoz. kon da nga bëgg wax li muy wax fii yëpp amul. dara dëgg-dëgg. nga teg ko fan mètre. loolu bëggu dugg détails yi waaye dama xam. li leen dese mooy diabolisation. am na démb ku ma ne diabolisé bi dee ko wax ci olof pour ñëpp xam mooy tam ñu dem waaw tam ñu dem am na beneen bu mu waxoon sax moom. fan yee passé monsieur le ministre de l'intérieur yéenay joxe restaurant yi Mermoz am na restaurant boo xam ne découvrir nañ ko ñu ne moo ko moom te restaurant ba amul këyit. moom ci boppam ñëw na ñaan ma audience sukk ñaan ma audience. lu ne dégg nañ ko lu ne su ma naroon def fii liste bi lu ne dégg nañ ko. leneen nit di wax dama daan est-ce que muccuwul ay mbir wala futur. par exemple la ban source moo lay man moo ma mën a prouver que Ousmane Sonko moo bind lettre boobu. gis naa nga envoyé ma ko mais ban. mais jox naa la nga gis en émetteur Ousmane Sonko ak destinataire membre yi. je maintiens que Ousmane Sonko hier mardi 8 janvier 2019. a envoyé un message aux membres du C23 pour préconiser le boycott de la présidentielle et le mêler avec moi. D'accord. te xool nañu si loolu bay ni dafa am ñoo xamante ni ay islamistes la ñu nekk si ginnaaw ñoo xamante ni ñoo koy jox koppar ngir ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine ñu nekk suñu réew ñu bañ lañ rek. ci Karim Wade jox na ko xaalis ci campagne électorale bi passé moo tax léegi mu jébbalu ci bàyyi Karim Wade léegi taalibe bi Ablaye Wade la. libéré nañu façon nit bu ne ñii mbubboowu turu journaliste ñii mbubboowu turu analyste avocat yeeg ñoom seen bés bu ne ngeen gis leen ci plateau yi. mel ni ku dox yàmba di wax ñëppay ñiire si Ousmane Sonko bi mu toll ñëpp. man li ma jaaxal ci Sonko nu muy def di xëy suba dem gisee ak Macky Sall fee buggee ngoonee mu nekk di coow man loolu jaaxal na ma loolu problème la ci man. moom Ousmane Sonko am na lu muy nëbb te xam nañ ko te loolu suñ ko waxoon 3/4 yi ko topp bàyyi ko. ñu mel ni ay perroquet. Ce vendredi, le quotidien L'Observateur et le site Yerim Post avaient porté de graves accusations contre le leader de PASTEF, les Patriotes. L'Obs avait barré sa une avec les titres suivants: Sonko en mauvaise posture. Ces documents confidentiels qui ont perdu les leaders de PASTEF, Yerim Post, se basant sur les mêmes documents, avaient parlé d'un financement de 100 millions de francs CFA d'Ousmane Sonko. C'est la deuxième fois que de graves accusations sont portées contre lui, qui se présente comme un adversaire sérieux contre Macky Sall. te sollicitation mu doon wut c'était pour ma jàppale ko ci président de la République maa ngi xaar mu weddi ko. mais restaurant bi Mermoz la nekk. nga am sa restaurant nekk ko fii di jaay di jël xaalis sénégalais yi ba pare doo déclaré wu ko doo fay impôt kooku xam nga ne waxuma la jiitu réew waaye chef de quartier sax war koo nekk. sosal nit suba ak ngoon. sos nañoo sos ba. waaye lu ñu sos 8 heures balaa midi Sénégal yëpp xam ne dara du ci dëgg. La société Tullow Oil, qu'on accusait d'avoir financé l'homme politique Ousmane Sonko, a apporté un sévère démenti via son compte Twitter. Selon la compagnie, Tullow n'a effectué aucun paiement à Sonko. Les documents diffusés par l'Observateur et Yerim Post sont des faux évidents. Toujours d'après la société basée à Londres, les documents n'ont pas été signés. Non pas le papier a en tête de Tullow d'ajouter qu'il n'a aucun bureau, personne ou licence au Sénégal et ne fait jamais de dons politiques. war nañ dem ci kër sëriñ su bëri ne leen waa ji benn musiba la boo xam ne benn terroriste boo xam ne bis bu ngeen ko joxee réew mi gàmmu dootu fi am màggal dootu fi am ak leneen waaye tey jii may delloo njukkal suñuy kilifa diine ñoom ñëpp xam nañ ni lañ doon wax yépp dara amu ci. que jaare nañu Ousmane Sonko fu ne mënuñoo fexe ba am fuñ ko jaare
wër nañu lu ne mënuñoo fexe ba am lu ñu teg ci table bi. lu ne nga essayé ko sosal pour gëmloo nit ñi ni waaja la may woote ak li ne ci moom du benn. dëkkal nañu fi Daesh dëkkal nañu fi. nee nañu MFDC laa bokk tamit mënoon nga ci boole booba. nu mu tudd jihadiste dëkkal nañu fi. ak arrogance voilà xam nga Sénégal moom wax dëgg mooy arrogant. dem nañ sax ba dégg fii ay artistes naan bis buñ ko falee. ñuy changé grand théâtre bi dañ koy def grande mosquée. mu naa ma bul voté Sonko yéen ay artistes yi ngeen Sonko dafay ibaadu la day changé boîte yëpp lay tëj def ko ay internat ak ay daal. kenn dootul baali kenn dootul sol mini jupe man di sama yoon ci mini jupe ak baalu jàmbur. bu ñu yaakaaree ni Sénégalais yi léegi lëndëm nañ leen ba Sénégalais yi xamatuñu. ndax Sénégalais yi kenn mënatu leen nax. la ñu réussiroon ak Mamadou Dia ba wëlba ci xel yi la ñu réussiroon ak Cheikh Anta Diop la ñu def ak Thomas Sankara nañu xam ni bii pas duñ ko réussir. bu doon làmmeñ dong mooy ree tey jii du ma taxaw seen kanam. loolu lépp daf ñoo war a gën a dëgëral ni ñu ngi ci yoon ba ndax suñu teguloon baaraam fi ñu ko war a teg coow du bëri ñaata opposant fi nag ñun ñoo ci mujjee ñëw waaye soo xëyee suba ba ngoon jot am Sonko andil Sonko am Sonko andil Sonko. xam naa ni benn góor daf ma ne Ousmane Sonko ëmb na rek nga dul dégg ma ne ko loolu sax naa ko dégg mu ne ma kon wasin na lañ dul wax ma ne ko dinañ ko wax ba pare génne liir bu tooy xepp ne ñoo ko fekkoon fële. bañ demee ba xam ne loolu mënunoo téye ndax nag ku mus a jóg rek teg sa tànk ci dëgg ku ko mus a def jaar nga fii lu ne waxal nañ la ko. foo jaar ñu am luñ la wutal defe naa lu yonent muccul. nit ñu baax ñi ñuy tudd fii ñëpp muccuñu ci ku yaakaar na di nga ci mucc rek xaw moo la fi ñoo naan ku boot bukki voilà. waaye bu dee dëgg ngay woote mi ngi ci yow gannaaw yàlla kenn mënul tere nga yegg fi nga war a yegg bañ demee ba xam ne loolu sottiwul nag ca lañ ne nañu ut yeneen pexe mooy nañ ko faagaagal ak di pexe fu ñuy jaar ba dugal la kaso. On demandera l'arrestation et l'emprisonnement de Ousmane Sonko. wala ñu fexe ba am lu ñuy modifier ci ay loi ngir fii ak 2024 rek bu mun a taxaw nekk candidat. man sama wàllu bopp dinaa teg charte boo xam ne assemblée daañu ko voté nga xam ne képp koo xam ni wax da nga nit muy kilifa loo xam ne ci ay tappale ak sos maanaam bu ñu ñëwee ba xat lu demee noonu doo bokk ci benn liste élection nationale yaa xam député yaa xam président. rawatina bu ñu la rajee. ku ñu bëgg a jaay doole ci lu dul dëgg te tegoo ko lu dul ni lii duma nangu mu yegg bu jaree ñu joxe suñu bakkan daañ ko joxe.